mbokku internet yi bàyyi xel Sénégal Buzz 221 mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di leen daralal ay ndaanaan waaye tey ñu toog ak koo xamante ni sénégalais xam nañ ko à travers série bi nga xamante ne jamono ji moo lëmbe réew mi di polygame nag suñu ko waxee xel yëpp dina dem ci ñi nga xamante ni ñooy lëmbe kër gi nag su ma si toogee ak kenn koo xamante ne nag Khady Babou sénégalais yëpp xam nañ ko nee na daa yaru daa cool du wax Khady maa ngi leen nuyu. baax di la wax na la dalal ak jàmm dalal nga waa polygame dalal nga jeeg bu pànk bi nag jeeg bu doy waar bi damay kaf rek Khady dinaa ñëw ci jeeg bi quoi moo bëgg ñu débuter tuuti rek ci li nga xamante ni aussi laata sénégalais di la xàmmee ci li nga xamante ni moo di série polygame Khady ci lan la nekkoon laata muy dugg ci li nga xamante ni moo di milieu cinéma bi. waaw milieu cinéma yi nag maa ngi ciy bëgg a yàgg wax dëgg neex yàlla parce que maa ngi ci déggoon 2001 laa ci duggoon ba suñu joon yàlla tey maa ngi nekkoon benn troupe boo xamante ni mi ngi tudd royukaay ku ci mel ni Alsane Gueye moom moo nekk suñu metteur en scène foofu ba tey fa laa nekk man ak moom Ndeye Ndiaye ak ma ñuq ba jaan comme ñoo bokk troupe kon donc foofu laay évoluer ba tey fa nga nekk di si évoluer def li nga xamante ne aussi moo di ay série yu bëri yoo xamante ne sénégalais ràññee nañ la ci mais aussi tey ma duggee ak yow ci li nga xamante ni tey moo di série bi la sénégalais gën a xàmmee mi polygame tey ngeen def ko mu doon loo xamante ne dafa frappé sénégalais ba ñu ànd ci ak yéen loolu ngeen joué tey succès bi naka ngeen koy dundee. non man dama naan chaque jour li may wax rek dama naan ñi koy seetaan ñoom ñoo yor succès bi ñoom ñooy star yi ñoom ñoo xamante ni ñoo tax Sénégal xam ñu parce que bu ñu toogoon suñu ruq tamit di joué loo xamante ne lu neex la du doy waar te ñoom consommé wuñu ko seetaan ñu ko tamit amul benn sens kon donc dama naan star yi man chaque jour population bi rek laa koy delloo population bi nga koy delloo mais bi ñu xoolee li nga xamante ni tey da ngeen ko joué dafa nekk réalité yi nga xamante ni tey nit ñi ñu ngi koy dund seen biir kër ngeen ñëw tegal leen ko ñu ciy gis seen bopp liggéey boobu naka ngeen ko liggéeyee ba jox ko sénégalais. waa liggéey boo xamante ni la xol yi ànd la liggéey boo xamante ni ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ba kenn ku ci nekk bu ñu la joxee rôle rek day daal di yomb ci yow day oyof ba nga xamante ni facilement da ngay daal di dugg ci rôle bi parce que booy xool li ñu joué nii moom moo nekk ci kër yi kër yëpp a yëngu kër yëpp a rëbb loolu moo nekk ci kër yi ñuy arrangé aussi tamit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kër yi bëgg a génne seen deful te mënuñu koo génne ñun ñu leen koy génneel tamit ñi ci am succès ñun tamit di ci kontaan trop parce que des fois da ngay dox dañeen technique mu ne la man lii ngay joué man loolu laay dund te dafa am ci société bi réellement nit ñi ñu ngi koy dund ñu ngi koy dund bu baax parce que man damay dajee koo xamante ni daa ma ay Khady li ngay dund pourtant man loolu laay dund mu leer na ne kon am na ñoo xamante ni ñu ngi dund lu metti te mënuñu koo génne d'ailleurs kon ñun ñu génneel leen ko mais mi ngi génn seen xol kon sant yàlla rek kon sant ñu ngi leen di faj loolu aussi mu di message bu am solo boo xamante ne xëy na sénégalais yi koy seetaan di ñu bàyyi xel dinañ ci jàng mais aussi Khady Pànk Khady góor gu borom kër gu ne ci këram yor ñeenti soxna loolu yomb na. mais comme ni ko Badi defee day yomb parce que yéen góor ñi yéen a gën a dëng garabu yoo lëndëm ngeen ni ko piru courant yéen seen bànneex rek ngeen topp yéen lu leen neex rek ngeen gis yéen fu ngeen ayee rek nay neex rek la gongo di xeeñ cuuraay di xeeñ lekk ga neex gi da ngay reeree keccax sax ñëw ne kee ginaar laa reere loolu ñoom mbayke bi ñoo ko xam ñoom marié man célibataire laa xamaguma yow may ma jaam man boo soqal tamit yaa ngi mooñ de onze billahi mina Khady kilifa laa ci réew mi de bàyyi nga sa bu ma yóbbaale sa yi ngay def de kilifa laa da ngay xaar ñu waxal la ko baax na Sénégal yëpp ma ko nangul mais aussi yaa ngi woon ci point bu am solo ci li nga xamante ne aussi moo di góor ñi tey li nga ciy développé mu doon loo xamante ne tey ñi nangu nañ ko ñi nanguñu ko pourquoi góor bànnee xam rek la xam mais ñu ci bari loolu lañu xam ak fi si réew mi toll xam nga mag ñi bu njëkk dañ daan sëyee noo xamante ni buñ taajee bool ñëpp ñoo koy bokk mais léegi xale yu góor léegi da ngay gis ñoo xamante ni ñi bëgg lu yomb des fois ñi dem sëyali seen jabar des fois yaa ma gën a xam mais ak ci ñi ma ko war a wax parce que fa góor daan baax ba tey ma ngay baax fa góor daan toog di jiital jabaram ba tey ma ngi koy jiital mais xale yi léegi ñoo bëgg lu yomb ba nga xamante ni ngeen baal ma sama mbokk xale yu góor yi fas leen jom ba ngeen lu neex ñemewu leen seen poos léegi ñeenteel bi ci biir kër gi xam naa ni moom ñeenteel yi moom meluñ ne yow ñeenteel yi sérieux nañ yaru nañ baax nañ Khady Babou man moom damaa sérieux boo waxalee yàlla rek série bi xam nga ne man damaa sérieux man dugguma ci jalt sama place laa am su ma xëyee liggéey waaye ku ma tooñ ma digaalante ko ndox mu sedd bi baxal ñaan nga xam naa la waaw mais man ba ma tooñee nga gis sama ndox mu sedd waaw mais ni ngeen koy dundee seen relation ñi aussi sa diggante ak ki nga xamante ni tey moo di Ndeye Ndiaye moom mooy daj dëpp gi moom moom xam naa ne bu ma déggee dina commentaire
moom mais mooy aussi tas kër gi. sa diggante ak Ndeye Ndiaye tey bu ma la si doon laaj tuuti ci biir série bi et en dehors de série bi aussi relation yi nga xamante ne yéen a ngi koy dund. waaw biir série bi moom série bi la rek. ba bu ñu bokkee plateau dañ koy jouer bu ñu paree kenn ku ci nekk xam nga ki la mag. ndax Ndeye Ndiaye comme ni ma ko waxee woon sànq rek. sama rakk la. te man lañ ko ndayalee. en dehors de série bi. maay premier ndeyam. kon donc yaayam sama mag la Ndeye Ndiaye kon sama doom la. deret moo ñu boole théâtre boolewuñu. kon en dehors de série bi tamit sama rakk lay doon. bu ñëwee ci kër gi nag pour plateau bi. waaw sama wujju lay doon. parce que moom loolu moo ko série bi moo ko laaj buñ ci paree nag pare nañ ci. mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. tey niñ la ko ndayalee nga jàkkaarloog moom di jouer kàddu yi jokkalante yi loolu loo ci yëg. mais du ci dara. parce que bu ñu duggee ci plateau bi. doonatul Ndeye Ndiaye doonatul Khady Baba. beneen personnage la. mais bu ñu génnee Khady Baba la Ndeye Ndiaye. noonu la c'est normal. bi ngeen tëjoo si nekk di nga ko yedd. bien sûr. Ndeye Ndiaye mi ngi dégg ay yedd. non Ndeye sama xarit la. ak a neex a waxal nag. bu dul théâtre boo ko gisee du wax. timik waaw mais buñ ko taxalee caméra yi moom jeex na. waaw buñ ko taxalee caméra yi. waaw moom jeex na moom lu ko neex lay wax mais boo génnee ci caméra bi dootul waxati. macha allah mi suñu assistant ñu koy nuyu bu baax a baax borom Thiès moom sama waay la moom dañuy déggoo ci lu bëree bëri mais aussi ci li nga xamante ni tey yaakaar naa sénégalais ñu ngi leen ciy xaar. Khady ci yan projet nga nekk yoo xamante ne aussi sénégalais mën na leen ciy xaar. waaw actuellement nii maa ngi ci benn label. moo xamante ni moom lay nekk nii moom laa signé le contrat. fa laa nekk nii actuellement. mais tamit su ma ñu leen soxlaa damay dem. parce que label bi tëjul buntu yi. def naan leen su ma leen soxlaa da ngeen di ñëw. bu leen keneen soxlaa ngeen dem xam nga loolu ku baax rek. gore moo ko mën parce que dëkk bi metti na. te aussi ñu doon ay njaboot. ñoo xamante ni. boo bëggee tëju fenn rek day daal di metti donc noonu la fa demee. ma signé ak moom contrat. muy ñoo xamante ne nag ñu neexal liggéeyal macha allah. parce que artiste moom dafa bëgg xaalis. boo ko fayee xolam sedd rek li nga bëgg la lay defal. kon donc foofu amuñu fa benn xaar ma yàlla. neex na. dañuy ñëw tourner teel a xëy teel a wàcc. amul caaxaan amul lenn. donc projet yooyu ci loolu laa nekk mais bu ma ki ne noowee tamit ma dem teewul tamit suñu troupe bu xewlee tamit wala ñu ayee ñun tamit dañuy daal di dem foofu. conseil bi nga xamante ne aussi tey boo ko doon dénk ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci néegu sëy di dund li nga xamante ne aussi moo di wujjee bu bokkut ak li nga xamante ne aussi yaa ngi koy joué ci rôle bi ba doon conseil boo leen di jox rek ngir ñu gën a toogaat seen sëy gën a téye seen jëkkër tey lan lay doon. waaw wujje moom bokk wërsëg la rek. dara parce que Sénégal moom boo fi nekkee fépp a metti du dëgg te ko amul wéeruwaay da ngay neex ba max ki ñu takk kooku moom moo nekk ci dëgg. ki nga xam ne takkuñu la nag nekkoo ci lenn. yaay perdant bi. mais Sénégal dañuy jaawale boo nekkee di sëy nga bëgg a boole am ay fréquentation. am yeneen ak yeneen bëgg a boole yu bokkul mënta nekk. man li ma leen digal mooy lu leen seen jëkkër jox na leen ko doyloo. te benn jigéen nag bu mu toog rek di sëy naan damay toog di sëy rek bañ a dem wuti liggéey. demal nga dem liggéey loo am nga bokk. ak sa jëkkër. nga def sa biir kër parce que man booy xool ci rôle bi loolu laay incarné. dama naan man xëyuma rek sëy toog naan damay yàccaaral. damay dem sëyi deeru tamit dama am liggéey su ma amee lu may liggéey ma dem liggéey ko su ma amee dara ma dugal def ci kër gi. mais lan moo tax Khady doguma la jigéen di ñaan yàlla borom kër te bu ci dugg naan sëy neexul lu neexul nit di ko ñaan ndax loolu lu xale jigéen yi war a sëyaale la sëy neexul. bon sëy neexul boo déggee ñu koy wax di nga muñ lu naqari muñ fa lu neex du dëgg parce que loo muñu rek du la fa fekk parce que sunu yaay yi bu ñu la waxee lañ dajoon ci sëy ba yegg si fii ba tey ñun ñi mën leen a màggal mën a màgg di leen tontul tey nga xam ni kon fañ jaar metti na jigéen nag la ñuy muñ loo góor kenn du ko muñ loo parce que di nga muñ lu neex muñ lu naqari dégg fa lu neex dégg fa lu naqari kon boo muñul rek gëm naa ne boo màggee kon say doom moom mooy loolu mais ku ci nekk da ngay ñaan yàlla boo duggee ci sëy ñaanoo yàlla génnaat fa da ngay ñaan jënd fa bàmmeel toog fa parce que ki la yàlla booleel ba bàyyi ñëpp bàyyi fukki buntu kër gi benn ñëw ne yow laa bëgg kon kooku xam nga ne bëgg na la sëy rek moo la war sëy ba dee mbégte la ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221 dernière kàddu yi nga xamante ne tey mën nga ko tàggoog soppee rek ñu daal di tëj lan lay doon. di leen wax ne di leen sant di leen gërëm di gërëm tamit ki nga xamante ne moom moo tax ñu teew fii ci bés bi muy Alice Mame Yàq waaw moom sama rakk la sama xarit la moom aar boolewuñu sama cousine la sama doomu bàjjan la muy doomu meer kii Astou Kiné donc maa ngi sant ni ko wax ne ko sëyam bi yàlla na ci dugg ci bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin tey nag mu doon sëy gën ci sëy
ñu takkee ci aras yàlla defal ko ci njaboot gu barke. amiin di nuyu ñëpp. waa di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu sama famille daal. di nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay àndal tamit di théâtre chaque jour parce que ñoom ñooy sama deuxième famille. su ma xëyee ñoom laay gis ñoom laay nekkal. ba ngoon jot ma dem ñibbi sama kër. am na loo xamante tamit bëgg naa ñu leeral ko Khady célibataire la wala marié. waaw célibataire bu bon a ngeen yi toog. gars yi yéen ñu bëgg a dugg si ñëw leen dégg nga xoolal du dara ci série bi day sóob rek bu dara ci série bi yéen ñu bëgg a dugg si ñëw leen jaar leen ci man ma teg leen ci kon dégg nga dara mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci yéen di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.